أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن اقتنى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk mi yaa ngi may laaj ma waxal la màndarga yi ku ñu njabar wala ma waxal la màndarga yi ku ñu liggéey. dinaa la waxal aslëf ci njabar dinaa la waxal ñaare liggéey yi ngay faral di dégg ak lenn ci màndargaam ci nelaw ak ci lu dul ay nelaw. dinaa la waxal lenn ci gàllaaj yu am solo yuy toj liggéey. dinaa la waxalit wala dinaa la may lenn ci ay tegtal wala bokk yu ma lay fàttali ndax mën naa ma mas la ko jox. kon mbokk mi ginnaaw buñ la nuyoo bu baax ci sa laaj boobu, wolof mooy wax faj ndax boo jàngee ci way sëñ Musaa Ka rahmatullahi alayhi fi muy waxee faj gi ñu defoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam te muy njabar ga mu naan faj nañ ko tàbbal nañ ko ci biiru caawaan jox nañ ko tooke te teewu ko doy kiimaan. kon wolof mooy wax faj boo ko déggee nag njabar mi ngi ci biir. faj mooy lépp lu nit di def jublu ci lor wala jublu ci njariñ mu jëmale ko ci moom wala mu jëmale ko ci moroomam jaarale ko ci xam-xam ak xam-xam bu mën a doon nag. bu dee xam-xam bu bon moom la ñuy tuddee njabar, am ñu koy woowe fétiche ndax jinney seytaane yi ngay lëkkaloog te bala ngoo mën a lëkkaloog ñoom benn nga weddi yàlla wala nga def luy weddi yàlla wala sax nga koy wax ci diirum ngay jëfandikoo loolee. moom la alxuraan di wax ne wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki suleymaan wa ma kafara suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna annaasa sihra. kon njabar waxtuñ ko tuddee rek ak lëkkaloo la ak seytaane. loolu nag nit mën na koy jëfandikoo sax ngir am alal wala boog ngir jot ak ngóor wala yàgg ci ak ngóor wala nit di ko jëfandikoo ngir siiw wala ak yëkkatiku ak yu bare bare. yooyu nag benn am na ci yooyu day lay laaj bakkan sa doom sa papa sa yaay ak yu mel noonu wala boog mu laaj la cër wala sax mu laaj la deret wala sax lenn ci ay bahima wala ak jur nga rey ko xeeti rey mu méttee metti moo xam danga koy suul fekk mi ngi dund ak yeneen bagage yu ci àndal ila axiri. donte la ngay yootu day nuru njariñ maanaam njariñal àddina lu araam la te ku ko def nag bis dana ñëw nga xam ne jaru ko woon ndax man baa nuura bi duja fasa yandamu. wala sax am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne sax dañu lay wax ne bëggul wër kaaba wala bëggul ngay julli
wala lenn ci xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne suñ borom dana ko farataal nga koy bàyyi wala bëggul sax ngay jàpp. am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne yooyu yu am la, wala xeet yoo xam ne dalay wax de koy nàndale ak deret. yooyu yëpp xeeti njabar la te jullit war na ko moytu. bu dee nga xam ne nag day yàq, yooyu bokk na ci lu ñuy tudde sëf. yooyu yaa ngi koy faral di ko dégg, dañ ma sëf. yooyu bokk na ci màndargaam sa bopp diis gann di metti teg ci, wala saw yaram diis gann. bokk na ci boo ngay gént it ngay yanu lu diis a diis mel ni montagne wala xeet yu deme noonu di dox ak moom. yooyu bokk na ci ay màndargaam. loolu nag màndarga yooyu bokk na ko rab, ni ko rab di defee noonu la koy ku ñu sëf noonu la koy defee. bokk na ci yi ngay faral di dégg dañ ma dëddale ak moom wala dañ ko dëddale, te mooy teqale yaar yuy ànd, moo xam jëkkër ak jabar la wala baay ak doom la wala ñaar ñuy liggéey. yooyu bokk na ci màndarga yi nga gis ko ak nga gis say butit ngay yamale. doo ko mën a teg bët fu ngeen jonjoo yeen ñaar xuloo xol bu tàng. yooyu dëddale daf koy def. bokk na ci xeeti liggéey yi ngay faral di dégg mooy naawtal. diw dañ koo naawtal. yooyu nag bari na ci xeeti njanaaw yiñ koy liggéeyee, te mooy génne nit ki ci kër wala nga génn ko ci palaas bu doon dox, wala nga ëpp njarte ci marché bi, am ñoo dendeel ñu def la xeeti naawtal yoo xam ne dangay jóge foofa ca barab ba, wala ñu génn la ca dëkk ba dootoo fa jaar. yooyu bokk na ci màndargaam soxol génn foofa, wala nga jékki rek bu dee palaas la nga bàyyi palaas ba jaay mboolem la fa nekk lépp te doo xam sabab bi, nga génn dem. loolu ñaari kuñ génn da koy def, wala ku ñu naawtal wala sax fa ngay liggéeyee bureau ba am fa wàccuwaay bu am solo nga jékki-jékki rek bàyyi te doo xam sabab. yooyu xeeti naawtal la koy def. wala jigéen juy sëy mu xëy rek dem te kenn defu ko dara, ñu ray ko ak mu delsi ci kër gi lay yemale. yooyu xeeti liggéey yu bon yooyu ñu tudde naawtal da koy def. bokk na ci liggéey yu ngay dégg ñu naan la noob nag mooy bëgg nit ki topp la ci sa coobare, bokkul ak jubóole. noob ak jubóole bokkul. jubóole mooy fexe ba déggoog nit ki nag, waaye day ànd ak sagoom. noob nag mooy fexe ba nit ki dootu am sago ci yow. loolu nag li ci gën a gaaw mooy liñ lay jox nga lekk, wala luñ lay jox nga naan, wala bokk lenn ci say bagage, moo xam say yére, moo xam ñu tibb sa tànk. nga xam ne gellaay am na xeeti liggéey yu bon yoo xam ne buñ tibbee sa tànk fuñ ko suul yow foofa dootoo fa jug, wala sa yére wala sa karaw wala lenn ci say jeexit. yooyu xeeti liggéey yu bon yooyu da ciy gaaw lool, ndax dafa bokk ci say jeexit moo tax, te dafa jege sa rawaan. yooyu nag bokk na ci màndargaam kuñ ko def, kala ko def boo ko gisul doo am jàmm, te ñaareel lu mu la wax danga ko def. foofu nag ma fay fàttale suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy faral di ñaanlu, ñuy xool bu baax fu ñuy dem di fa sàkku ñaan, ndax bari na ci ñoo xam ne lañuy jëfandikoo lu araam la, te kuy xas bay jëfandikoo lu araam kooka ñaare dootu seet yàlla, mën naa def lu ko soob. kon boroom xam-xam bu ragalul yàlla mën naa yàq lu bari nga ciy bàyyi sa xel bu baax a baax. bokk na ci màndarga yi ci nelawam am lu lay ñoddi, maanaam ñu takk say tànk wala takk sa baat di la ñoddi jëm fi barab. yooyu bokk na ci ay màndargaam boo ko dee gént. léeg-léeg bokk na ci li ngay faral di dégg ñu naan kort, diw dañ ko kort nag mooy ray nit
jaale la ko ci tawat ju gaaw. benn am na xeeti korte yoo xam ne ci ay gunóor lañ koy def, am na ci xeetu korte yoo xam ne ci sindax lañ koy def, am na ci xeetu korte yoo xam ne ci maana ay mbëtti lañ koy def. bu ko defee yu mel noonu buñ ko defee saw yaram bu di ay gunóor fii ne boo demoon ba koy faj nga xam ne day def ay góom nii, li nga koy sangee da ngay gis gunóor yi di wàcc di génn. bu fekkoon ne sindax la day mel ni sindax luy daw ci biiru yaramam. am na ci xeetu korte yoo xam ne sa yaram wi day jeex di jeex. am na ci xeetu korte yoo xam ne sa cër yi ci boppam mooy lemu di lemu waxtu boo xëyee muy gën di lemu ba keroog nga fi bàyyi ko. yooyu xeetu korte da koy def. yooyu nag màndarga yi ma la wax bokk na ko ak rab. ni ko rab di defee noonu la ko korte di defee. kon nang ci bàyyi sa xel bu baax. xam ne ci xeetu korte yoo xam ne paralysé la lay def. bokk na ci nag ci màndargaam waxtu woo tëddee rek nekk ci fitna, waxtu woo gëmmee sa bët nekk ci fitna ba keroog nga yeewoo. bu fekkee korte bi ci sindax lañ koy def ñaare foo tëdd da ngay gént sindax di la dàq wala sindax di dugg sa yaram. yooyu bokk na ci ay màndargaam. kon loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. bokk na ci yi ngay faral di dégg ñu naan nit kooku dañ ko yàq nag mooy folli nit fi barab. moo amoon place bu baax nga folli ko, wala bokk mu am gàllankoor ba dootu am liggéey, wala sax nga teg ko laago mu metti metti, wala sax nga teg ko ba wàcce ko am lal ba dootu nekk góor. yooyu xeeti liggéey da koy def. mbooleem yi ma la fa limal nii nag ak yi nga xam ne mënuma la ko fee limal ndax bañ émission bu gudd. xeeti njabar yi da koy def muy fétiche. waaye na nga xam ne noonu mu ko mën a defee noonu la ko boroom xam-xam boo xam ne gëstu na alxuraan, ndax jàng alxuraan ak xam secret yi ne ci alxuraan bokkut. mi ngi mel ni nga xam garab gu am meññant waaye xamoo meññant yi noo cay witte. moo tax alxuraan gëstu ko ci wàllu baatin dafa am. yi nga xam ne gëstu nañ ko ci wàllu baatin nag non nii ko njabar mane fiti mane ko lu ko raw la ko alxuraan mane. ndax am na jenn laay joo xam ne boo ci jublu woon dëddale yaar, am na ab lim boo xam ne boo ko doon def léegi tey yaar yooyu tàqalikoo te dootuñu ànd ba faaw. am na laay joo xam ne boo ci jublu woon rey nit, boo ko defoon ab lim ay fan kooka dana faatu baa mu génn gàddaay. te loolu mi ngi ci alxuraan. noonu mu koy defee noonu la mën a faje ak ya xeeti faj yu baree bare. te kon kooka mënoo wax ne njabarkat la ndax alxuraan yu sell la jëfandikoo, waaye fam ko jëfandikoo nag moom mooy lu araam. da nga xam ne nag ku ñaan ba rey nit ci alxuraan moom nga jël jaasi cor ko ñooyam benn bàkkaar bi la. ku yàq nit ci alxuraan am nga bàkkaarum yàq nit te danga ko la yokk sa borom subhaanahu wa taala. kon loolu yow mi nga xam ne yàlla may na la ci alxuraan xam-xam boobu danga koy jëfandikoo rek ci lu baax. te na nga xam ne koo yàq àddinaam mu yàq sa àllaaxira. kon tegtal yi ma lay may di la ko fàttali ndax mën naa am joxoon naa la ko. waxtu woo xëyee sablal bala ngaa teg say tànk ci suuf del def la hawla wala quwwata illa billahi alil azim fukki yoon ak benn. dajale say yaari tànk tifli ko ca digg ba soo nga teg say tànk ca suuf. loolu day boo ko saxoo kenn du la mën a liggéey, moo xam fétiche la, moo xam ak njabar la, moo xam ay fas-fas la, moo xam ay jat la, moo xam sax xaatim na wala alxuraan du la jàpp.
danaa la mayit wala danaa la fàttali tegtal boo xam ne moom it ci tegtale wolof yi la bu fekkee am nga lu ñuy mel ni mat ñu koy wax punaise ci français nga rey ko sa suufu tànk moom it ñaare liggéey du la jàpp. bu fekkee nag danga ñëw fekk ñu dagg sa dàll loolu bari na lu muy xew lool ci kër yi wala nga ñëw ñu coppati sa yére wala ñu coppati sa njiitlaay wala ñu coppati sa tubéy ju ndaw loolu it bu fekkee am nga mat buy dund rek fexeel ba dem ba rey ko fa loolu day soo ko defee moom it lépp lum la fa def bu dee luy reyee ca moom la jëm bu dee luy dofloo ca moom la jëm ak lum ca mën a def rek ci safaan ca moom lay dellu loolu may naa la ko. leneen li ci des nag bu dee luy toj liggéey am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne moom it soo ko jëfandikoo liggéey ba day dellu ca moom te bu fekkee ko xam ne sax borom bopp la wala borom gàllaaj la faawu dana ñëw ci yow jéggulu la baalu la àq ndax su ko deful bu dee liggéey bu rey la moom dana ko rey te loolu nag jaar naa ci ñu bare bare. am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne soo ko jëfandikoo takku ko moom it wax la niñ la ko defee niñ la ko waxee moom it liggéey dootu la jàpp ndax dala dul gis sax ci wàllu baatin balay mën a liggéey kon yooyu na ko xam te wut ko bu baax a baax te nit ku nekk nag war naa aar boppam war naa aar ak njabootam war naa aar alalam ndax nit ñi bokkuñu yam xoli doomu aadama yëpp bokkuñ set bokkuñ sell te doomu aadama dafa lëndam yàlla rek ko xam te ku xamul xarfa fuufa te ku gëmul xarfa fuufa ñu ne la fuuf ci lu wér a wér. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi